salaamaaleykum maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal te sujet bi ñu bëgg a partager ak yéen mooy problème bi am entre Israël et Palestine tombé jeudi le 6 avril 2023 mais avant loolu dama lay wax nga abonné et like sur ma chaîne YouTube Stodou. Jeudi 6 avril 2023 police Israël dafa dem fii di masjidul Aqsa ñu fekk fa ay jullit menacé leen torturer leen agressé leen ba ay jàmbaloo tàmbale fa am bañ jàpp fa lu mat ay centaines de personnes. fàttali leen rek ne masjidul Aqsa boobu fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi la rañaanee woon dem kaw asamaan. kon masjidul Aqsa lu màgg la ci communauté musulman suñu patrimoine la waaye julli bi sàggan nañ ba juif yi di ko tàmbalee xëccoo ak ñoom ba di leen ci def lu méttee métti ba juif yi tàmbale di fitnaal di nit yu dëkkee foofu noonu plus précisément Palestine. lu njëkk bisu 6 avril 2023 waa Israël daan nañ amal ay fitna ci kaw jullit yu dëkkee foofu noonu plus précisément Palestine. lu garaaw moo nekk di xew nii benn humiliation bu juif yi di humilier képp kuy wax shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ndax masjidul aqsa boobu noonu patrimoine julli ni li tax nag ku jug yëpp communauté musulman mooy jullit ñi dañoo bennoowul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne juif du mës a bëgg ab jullit. musulman yi lenn kese moo leen ni musal ci pexe noonu mooy lan ñu defar benn armée islamique boo xam ne réew jullit bu nekk da ci am part de responsabilité. benn armée fédérale boo xam ne mouvement islamique réew jullit yëpp bokk ci kon dana nekk armée bu am doole boo xam ne kenn du ko mën a résister. dama leen a bëgg a mettali histoire buur bi ak ñetti doomam yi pour ngeen comprendre que ne mbooloo mooy doole. buur bi dafa tëdd la sant ne deewa nga ñëw ci la dajalee njabootam gi yëpp ku ci nekk mu jox la xeej ne la damal nga damm munoo damm nga ne ko bàyyi munuma damm. ci la dajalee xeej yëpp jox leen benn xeej ne leen jàppoo leen ko ngeen damm ko buñ ko jàppee ci leen ko dammee. ne nag lii lu ma ci jublu nag du dara mu ne leen su ngeen tàqali ko ku ñëw ci yéen mën leen waaye su ngeen booloo ku ngeen song mën ko. kon li tubaab di wax rek partager pour mieux régner li histoire bi jubloo rek mooy booloo mooy doole. Des fidèles musulmans filment la scène depuis l'intérieur de la mosquée. On aperçoit à l'entrée des affrontements entre policiers israéliens et civils palestiniens. Puis les pèlerins sont sommés de quitter Al-Aqsa. Plus de 350 personnes évacuées par les forces de l'ordre à coups de balles en caoutchouc et de grenades assourdissantes. Tout autour de l'édifice, sur l'esplanade des mosquées, un dispositif sécuritaire musclé. Selon Israël, l'intervention visait à déloger des agitateurs masqués. Des témoins rapportent qu'ils lançaient des projectiles sur la police anti-émeute. Pour la deuxième soirée consécutive, un climat de tension s'est installé à Jérusalem-Est, en plein Ramadan et alors que les Juifs célèbrent la Pâque juive. La police et l'armée ont retiré les portes et brisé les fenêtres. On commençait à tirer des gaz lacrymogènes et à frapper les gens avec des matraques. Et ils les ont forcés à sortir. Les gens ne dérangeaient personne la nuit. Les Juifs ne viennent pas dans l'enceinte la nuit. Les Israéliens veulent simplement vider la mosquée de ces musulmans. Le mouvement islamiste du Hamas avait appelé un peu plus tôt les fidèles musulmans à s'enfermer dans l'enceinte d'Al-Aqsa. Une initiative en riposte aux appels de groupes suprémacistes juifs à se rapprocher du lieu sacré et y sacrifier un animal pour Pessah. Tel Aviv a rappelé son engagement à respecter la liberté de culte. Certains Israéliens veulent éviter l'escalade. Je pense que tout va bien se passer. Vous voyez que cette année, c'est mieux que les années précédentes. Sur les 100 000 musulmans qui viennent ici en cette période, il y en a entre 100 et 200 arrêtés au mont du Temple.
Vous voyez, partout, il y a des gens qui créent des troubles et des problèmes. Mais la situation s'est tendue dans les territoires palestiniens. Plusieurs roquettes ont été tirées depuis Gaza en direction d'Israël, qui a riposté par des bombardements aériens sur des cibles présentées comme des sites de production d'armes du Hamas. En 2021, les affrontements sur l'esplanade des mosquées avaient dégénéré en une guerre de 10 jours entre Israël et les Palestiniens de Gaza. Partagé.